Diagne yow kon yow li ma lay woo yaa ngi may dégg yaa ma bañ a faal yow Omar Diagne lan moo tax nga yam ma et moo xool sama dëmm yi nga yor ah imbécile yow tax ma bañ la jéppi la sauf taxu ko ci lal bi sax muy ma ni ko dundal moo ma gën a yow nga nekk ci biir néeg bi xaj bu dee di nga doon jànk bi nag wax na ma ne ma saal bi ñaari yoon a ngi nii mu koy defar ngay dugg di ko tilimal ak sa xeeñaay ak sa xasawaay gis nga su ko defaratee ba nga traversé ci dama lay rey dégg li ma la wax mais Omar Diagne yow la yow xam yow dara la loolu wër lan laa woon nga dégg ma bañ maa faale yow kon su ma doon ndey jii moo tax nga taxaw ma lay woo nga way dégg te doo ma faale yaa kii yéen a yab kii li mu doon nga doon moo tax mu jur la wàcc la fi bàyyi la nga lakkal ma lëttal ma wit gis nga kii boo ko nammee danga koy fekk fa mu tëdd fa yaxam ya fën a xiir nga xam ne mënatoo ci moom dara sax yi caax-caaxee nañ ko ba mu jeex tàkk dam nga téye sa loxo ah doo ko nam fekk ku ca biir bàmmeelam ba tagab may ma jàmm yow photo bi sax xam naa li ma kii def bu ko defee nga may ma jàmm dootoo ko
dafa xool benn place. xëy yow de gis nga Omar Diagne. Omar Diagne yi nga def sama doom na nga ñaan yàlla yow Anta jógoon jàmm dara bañ koo dal kii bu jógoon ci jàmm yow. yewal ma ko taxal ma ko laa wax na dëgër yow ba nag yewal ma kii yow. yow ko bi nag. yow lay yow ko naa yow bala yewal kii bu dëgër laa te nga may ma ko man 2 minutes moo xam moom yewal may ma ko may ma ni moo xam moom ñaari baat gis nga yow xam nga lu ma lay yëgal na nga ñaan yàlla rek sama doom bi jóg ci jàmm gis nga Anta bu jógul ci jàmm yow Omar Diagne yow danaa la rey nga fekki sa ndey dégg nga li ma lay wax aj bu dee bi nga doon imbécile bi gat il ma ko bañee maam sax moo la gën kii bu mu jóg fi mu tëdd laa wax wala dañ ma def loolu rek man xamal yow du ma la yeewu sama xarit la baal ma dégg Omar Diagne Omar baal ma dégg Omar. lii la leen di yokkate Omar. lu xew. muy sama yow lii la Omar lan la. meer ban. man la kay tege kii. moo tax nga yëg ko nii. waaye yow doo jóg nga tege kii rek xool ay ba. ma lay gaañ la turam ñëwal. imbécile bi nga mel ni ku ñu jox ay ordre yow yaay kan ba naan sa tante moo yilif kër gi wala moo moom. ma ne nga tege kii laa wax yow boo fon doo de da ngay tege kii laa wax yow kon nañ ko takkee nii. lu xew lii lan la. ba voilà lii nga mën yow. lii lan la. lii lan la lii ngay laaj nii lañ ci yeme As Diagne yaa bon. nga ne war naa fo waaye yow xam nga ne yow woo wi naa fo taxul cee génn yow xam nga ne woo wi naa fo taxul cee génn gis nga nag As Diagne Omar Diagne du ma dëkkateeg moom ci biir kër gi. Omar Diagne war naa jël Anta ba ma ko ba Anta bi yàq xoolal sama loxo yi raxasu sax talu ma ko sama doom ji ci diggante du nag dee ba ma ñàkk sama sën bi pour lan ah loolu war na xaj bu dee bi chaque jour ne kii yóbbu ko ñu dee ko. yow yaa bon kii yaa ma gën a bon ngay mel ni naqar dimbali ma yow ak say peere xam nga lu ma bëgg nag As Diagne man kii du ma nekk ak moom ci kër gi day dem wala man ma dem As Diagne du gis nga ni Omar Diagne def sama doom saa bu ma la waxee ne kii du ma dëkk ak moom nga laaj li ma leen doon wax yëpp tey nag mi ngi nii sama doom nag dina jóg ci nii baa ci naa mënu ma nekk ak moom. Khadija yow dëmm nga xanaa lan nga Khadija lan nga bëgg Khadija da ngaa bëgg a doggale xale bi da nga bëgg a rey xale bi mu dee mais yow nit nga wala lan nga Khadija. di nga tëj sa gat. waaye yow gis nga boo dee yuuxu maa la dàq yuuxu boo yuuxoo 1 ma yuuxu 10 teg sa kaw yaa ngi dégg li ma la gis nga fi ngay taxawee fa lay fartaatoo réew bi ngay jaay ak banditisme bi ngay jaay man maay général bi dégg li ma la wax boo dee jaay waan nag maa la gën a ubbi génn balaa yem ak yow. réew. doy na bu jugee ma sa gat yow. bu jugee ma sa gat laa wax yow. doy na laa wax. doy na yow yaa war a noppi yow. demal ci biir. amoo kilifa. demal ci biir. yaa war a noppi yow. Khadija demal ci biir. maa yow xam nañ fi ñu sa loxo buy jug ma lay wax. demal ci biir. dama ne boo taxawoon sa mën sa léegi. soxna yow laay waxal. laykatu nit. soxna da ngay déglu li may wax wala nga génn sama kër. waaye nag kay déglu kee nga war a déglu. kee nga war a waxal yow. dem leen ci biir xaalis. kee nga war a waxal.